bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli bokk ñu déglu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma ba'd wa na'udhu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma ba'd wa na'udhu bika min adabin fi al-qabri wa adabin fi an-nar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mu leen defal fajar jot ci waxtu wi dellu si na ci kattanu sunu borom tabaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw ba ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër niñ koy baaxu di def fajaru samedi mooy ànd ak yéen ci rihlatun ila daaril axira rihlatun ila daaril axira yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha xaqa tuqaati wala tamuutunna illa wa antum muslimun sadaqallahu al-azim. mbokk yi rihlatun ila daaril axira mooy tukki boobu nga xam ne koo seen muy dox ci kaw suuf ca la nekk tabarakallahu moom la ñuy jàng waaye ñëwoon nañ ba toll ci tomb ba am solo muy mashahidu ahlil isyaan yawm al qiyaama mooy ñi nga xam ne ñi ngi mooy sunu borom subhaanahu wa taala xeeti mooy yépp bu ëllëgee ñoom nu ñuy mel. bi ñu yëkkati jataay bi samedi ji ñu génn ñoo ngi tolloon ci alxulul mooy ñi nga xam ne dañ leen di dénk kees wala lu mbooloo moom ñu jël ca dara bu ëllëgee yawmal xiyaam nu ñuy mel. loolu amoon nañ tombam ay bés bii nu génn gisoon nañ tomb bi warkat yi mooy ñi nga xam ne dañuy bokk ak nit dara wor ko ca ñoom tam gisoon nañu ne ay drapeau la ñuy ŋàbb ku leen seen xam leen. mu ñëw ci beneen tomb mbokk yi mooy man sharibal xamra walam yatub ku naan sàngara te tuubut archivé par archipo.com. képp koo xam ne kii naan nga sàngara yonente moom moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam wa sakir naan ba màndi lam tuqbal lahu salaatun 40 sabaaxan ñeen fukki suba maanaam ñeen fukki bis yàlla du ko nangul julleem. mu ne bu faatoo ci biir ñeen fukki fan yooyu dugg sawara. allahu akbar. nit ki bu naanee sàngara 40 jours yàlla du nangu julleem. ci biir 40 jours yooyu nag bu ci deexee léppam yàqu fa in taaba nag taaba allahu alayhi bu tuubee bàyyi yàlla jéggal ko. mu ne su delluwaatee jëlati bitel ba naanaat yàlla du ko nangul julli ñeent fukki fan. su faatoo ca diir booba dugg sawara bu tuubee yàlla jéggal ko. mu ne su delluwaatee naanaat sàngara ñu piniwaat ko ñun fukki fan kenn du ko nangul juleem. su faatoo ca diir booba dugg sawara bu tuubee yàlla baal ko. fa in aada kaana xaqan ala allahi an la yasqiyahu min radiil xayaali
yawmal xiyaamati su delluwaatee tuub nag bu ko yàlla baalut kenn du ko yedd ndeysaan xool rek lu sigu sunu borom waa ji naan na sàngara tuub yàlla baal ko mu naanaat tuub yàlla baal ko mu naanaat tuub yàlla baal ko sallallahu alayhi wa sallam mu ne fa in aada kaana xaqan ala allahi an yasqiya min radaqati alxayaali yowma alqiyaama wa saaratu ahli nnaari ko defee sunu borom ne ko yow comme doo doyal sàngara naan rek nga bëgg a dëkkee kaay ma jox la loo naan yowmal xiyaam lu muy naan mooy dëtt ak ñaqi ak dereti ak poñ-poñoori nit ñi bu yowmal xiyaamee loolu la fay naan rawahu ibnu maaja an ibnu omar wal albani saxahahu al albani fi sahihi jaami kon beneen buntu goog ci naankati sàngara nu muy mel bu yowmal xiyaamati mooy comme da koo dëkkee di tuub yàlla di ko baal muy dem ba muy ñeenti yoon sunu borom nag ne ko léegi comme naan rek moo la xiir léegi xaaral ma wutal loo naan daal di koy wutal nag ndeysaan ca dëtti nit ña yowmal xiyaamateeg yu ni demee mu ñëw ci beneen tomb yowmal xiyaam mooy ñi sol yërey tiitaru man labisa thawba shuhra ñi nga xam ne dañuy sol yërey tiitaru ñu sol yëre rek yëre comme mën a dem ci nit ñi waaye yëre bi moom tiitaroo tax nga jël benn yële jënd ko 3 millions wala 2 millions 500 waaw nga xam ne tiitaru dong nga tax boo duggee ci mbooloo mi ñu naan yëre diw ba qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man labisa thawba shuhra albasahu llahu yawma alqiyaama thawban mithlahu thumma yulhibu fihi nnaar aw kama qaal yonente ba alayhi salaatu wasalaam mu ne ku sol yëre tiitaru bu yawmal xiyaamee yàlla solal la yëre bu ni mel ba noppi jafal ko waaw yàlla solal la yëre bu ni mel ba noppi jafal ko loolu way sol yeeg way puukaréewu nañ ci bàyyi xel way sol yeeg way puukaréewu yi nañ ci bàyyi xel tabarkàlla yére day baax na yére bu mën a dem ci nit ñi it baax na waaye bu puukare tax bu tiituru tax bu wanu tax sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale mu ngoog ñëw yawmal xiyaam ñu solal la yére bu mel ni ba nga daan sol tabarkàlla jafal ko nga ànd ak sa war a di fëlëmtu loolu métti na lool yàlla nañu ci yàlla musal te yonent bi lu wax dëgg la wa maa yantiqu anil hawaa ñu ñëw ci beneen tomb mooy ñi nga xam ne dañuy tere desu ndox maanaam ñoom rek fi am ndox seen kër doo nga fi am teen robinet yi tëj ñu ne kenn du fi roote wala seen kër doo nga am robinet ci koñ bi robinet yi tëj seen robinet doo nga tëjul ñu ne kenn du fi roote la ñu daloon ca jamono yàlla ñu weesu woon tabarkàlla ca kër Momar Sarr ba tiwoo ba yàqu dëkk bi am ci robinet yoo xam ne ñoom dong nga am ndox jamono jooju képp ku tere sam ndox yaa ngay mooy yàlla waaw jamono jooju képp ku tere sam ndox yaa ngay mooy yàlla nga ne waaw bu ñëpp dee root na nga ne waaw même bu ñëpp dee root parce que jaay ndox ci boppam mooy leneen parce que privatiser ndox waxoon nañ ci ne yonent bi nee na boo ko kenn def ndox mi na ko état bi moom waaye bu ko kenn privatiser yonent baa ko wax mu ne bu kenn privatiser courant bi maanaam Senelec bu kenn privatiser bu kenn privatiser àll bi bu kenn privatiser ndox mi gis nga ñett yooyu xam naa acte 3 buñ demee ba ci mbirum àll bi sallallahu alayhi wa sallam mi ne woon buñ privatiser àll bi bu fekkoon àll bi réew mee moom lépp kon doo songu fenn bëgg faa tabax mu indi ñol-ñol
waaye da ngay gis jenn waa joo xam day yor su weccatam ñu daggal ko lu yaatu moom mu dagg di jaay ñu daggal ko lu yaatu moom mu dagg di jaay te li muy dagg di jaay nun ñëpp a ko bokk ku am nationalité ca nga bokk waaye loola muy dagg di jaay moom dañ ko koy jaay léeg-léeg ñu jaay ko ay tooli jaambur léeg-léeg ñu jaay ko dëkkub jaambur léeg-léeg ñu jaay ko nangami jaambur moom mu daal di ñëw moom it daal di installé commencé di tabarkalla di dagg di jaay yonent bi nee na almaau wan naaru wal kala'u lil jamii sallallahu alayhi wa sallam loolu ñoom Oustaz Ablaye Lam ñoom ñu jàngi woon wàllu économie tabarakallahu ba ñëw ci buntu boobu xam nañ la ci sallallahu alayhi wa sallam wax an naaru waaw an naaru muy courant bi wal maa'u muy ndox mi wal kala'u muy suuf si lil jamii na ko ñëpp bokk waaw domaine national je pense que noonu lañ ko wax professeur Djibi boobu moom jàpp naa ko waaw boobu moom jàpp naa ko moo tax ñiy desali ndox ba noppi di ko tere mu ne man manaa fadla ma'in aw kala manaahu llahu fadlahu yawma alqiyamati képp ku desal ndox di ko tere wala nga desalub àll di ko tere ku ca sàmm bu ëllëgee yàlla tere la moom tam yam dese ci waxin waaw ci waxin tabarakallah mu ngoog mu ñëw ci beneen tomb ci mashaahid yawmal xiyaam mooy ñiy yuuxu ñi faatu waxut nag ñiy jooy an niyaaxa la wax ñiy yuuxu ni nogay di def waaw nogay day yuuxu naan woy ñàkk naa waaw bu dee rakkama gaañu ma woy ñàkk naa sama rakk ju baax ja ndeysaan nogay bu dee bàjjana ma faatu naan woy ñàkk naa sama bàjjan ja waaw ba muy jooy bàjjan amint waaw bu dee jëkkër a faatu mu ne woy ñàkk naa sama jëkkër ja woy aka baaxoon ci man yooyu yonent bi nee na ay ku koy def ba yomal xiyam waaw loolu kenn du ko def de soxna ngisali loolu kenn du ko def ko faatu la jooyal ba doyal waaye bul yuuxu bul jabbutu waaye di xëmm ki ximmi di caddi ñu naan may leen ko ndox xëpp leen ko ndox mi ngay jabbutu mu ne bu leen ko def qaala sallallahu alayhi wa sallam anniyaaxatu ala almayiti min amri aljahiliya mu ne yuuxu néew mbirum ceddo la ci mbiri ceddo yàlla bokk nañ ko bàyyee ceddo yi alayhi salaatu salaam moo ko waxoon ca ba muy ajam nga di tàggoo keroog la waxoon ne mbirum jahiliya teg naa ci sama tànk fii bu ci kenn suleeti lenn kon buñ delootu ci ceddo moo ko waxoon keroog ca fatxu Makka waaw tabarkalla imaam Lamine Sarr moo nu ko doon nekk li keroog bañ demee ci aj Makka tabarkalla bu asalem waaw sama na jaay kenn mëtu koo gis waaye wax na dëgg amrul jaahiliya yonent bi keroog la wax ne teg naa ci sama tànk bi bu kenn yëlati mbirum ceddo kon nag yuuxu ab néew ci mbiri ceddo yi la bokk waaye fi ne dëkk bi bu amee ko faatu li yëgal nit ñi ne am na ko faatu mooy yuuxu ya xale yi di yuuxu jigéen ñi di yuuxu tabarkalla ku ne di cedd ñuy tiir nga naan ñàkk naa sama mag ja way fu ma koy waxeeti ay ku ñuy féeti te fa mu ñuy féeti woon déedéet anniyaaxatu ala al mayiti min amri al jahiliya ceddo yaa ko daan def waaw wa inna naa'iha ida lam tatub qabla an tamuuta fa innaha tub'athu yawma alqiyama alayha sarabilu min qitran summa yuxla alayha bi duru'in min lahabin naari aw kama xaala nee na kuy yuuxu ko dee te tuuboo ko balaa ngay dee bu yawmal xiyaamee dañ koy dekkal solal ko caayay godorong professeur Djibi sarabilu min qitran caayay godorong lañ koy solal suñ ko solalee caayay godorong daa di tàngal mbubbum sawara solal ko caay ji godorong la
veste bi bu fekkee veste la wala simis wala xaftaan ba min lahabin naari yàlla jàll musal lii jar na ko faatule jooyal de boo bëggee jooy ndax yonent ba jooy na ba saabi ne ko yow sax da ngay jooy mu ne waaw mooy jooy de ndax rahmatun min rahmatillah ci yërmande yàlla la bokk jooy waaye yuuxu ji nag moom bokk ci wa qaala sallallahu alayhi wa sallam annaiha ida lam tatub qabla mawtiha tuqaamu yawma alqiyaama wa alayha sirbaalun min qitaan wa dir'un min jarb aw kama qaala mu ne ki yuuxu ku dee bu yawmal xiyaamate maanaam ki yuuxu dëkk yuuxu rek te tuubu ko ba dee bu yawmal xiyaamee caayay goudron lañ koy solal caayay goudron te xam ngeen caay ak ni mu demee rek tabarkal kon maa ngi ci rihlatun ila daaril axira maa ngi ci mashahidu ahlil isyaan ñiy def mooy yii nga xam ne moom la ñuy tudd bokk na ci yooyu a suxu mooy bëgge mooy koo xam ne loo am yow dong yaa koy bëgg a lekk bàyyi say bokk bëgge mooy koo xam ne loo am yow dong yaa koy bëgg a lekk bàyyi say bokk bu dee jege see nga bëgg a tasaare sab xaalis ndax am ñoo añaane bëgge nun la mel tabarkalla képp koo xam ne kii xeex nga bëgge ba mu dañ ci sa ruux dañ ci sa nafs sunu borom nee na mucc nga moom la wax man yuuqa shuhha nafsihi ndeka shuhhu ak sidit la goy na ci nit ko nit kee ko war a xeex ba dindi ko ci boppam wa man yuuqa shuhha nafsihi loolu li muy tekk ñëpp a am ak bëgge waaye danga koy xeex ba mu dañ li nga am nga bokk ak say mbokk boo demee ca ab sëy bañ ko daan defar subhaanahu wa taala nee na bu shuhhu ñëwee rek sëy bu du defaru wa man yuuqa shuhha nafsihi mi ngi nii waaye wa uxdiratil anfusu shuh waaw nee na defarub sëy shuhhu mi mooy la koy yàq mooy dugg ko jigéen ka muy bëgg a tëral lu kenn attanut wala mu dugg ko góor ka mu bëgg incarné yu kenn mënul shuhhu moo koy def waaw tabarakallah mu ne laa yasalu rajulu mawlaahu min fadlin huwa indahu fa yamna'uhu iyaahu illa du'iya lahu yawma al-qiyaama fadluhu alladi mana'ahu shujaa'an aqra alayhi salaatu wa salaam nee na aw kama qaal mu ne kenn du laaj yàlla dara mu jox la ba nga desal la nga desal nga soxore ko nit ñi ba dee lu dul bu yawmal xiyaamee la nga desaloon lépp ñu def ko jaan ju mag ju lay mat waaw ñaan yàlla alal ñaan ko am ba mu tibbal la ba nga desal la nga desal na nga ñaane ko say mbokk waaw léeg-léeg nga dégg koo xam ne ni muy laaja azaka ceet au lieu mu tibb ci àll joxi mbokkam mukk daa bëgg rek tabarkalla ku ne mu dompal la ci suxu bëggee ba nga xam ne tabarkalla bëgguloo sa lenn génn fenn sa lenn du la génn waaw sama tante ji nga xam ne moom nangam ak nangam mu ne jox ko mu ne jërëjëf oustaz waaw sama frère bi nga xam ne moom nangam nga ne ko dee mu ne jox ko mu ne jërëjëf oustaz waaw sama rakk papa ji nga xam ne maanaam noonu la ko toppale tabarkalla di la ko toppal par benn ba yuntu boo ko waaji waxee daf na ko déglu ma mu ne am na ko joxal asaka ci jàmbur yi te làmb sa poos jox say mbokk daal di noppalu sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu yàlla musal ci bëgge waaw maa ngi ci rihlatun ila daar al axira maa ngi ci mashahidu ahlil isyaani yowm al xiyaama ma ñëw ci saagakat yi
saagakat yi ñi nga xam ne ñoom ci pénc mi ñooy wax lu bon ñooy saaga waaw ñi nga xam ne ñoom ci pénc mi ñooy wax lu bon ñooy saaga waaw bu dee bind ñooy bind lu bon bu dee wax ñooy wax lu bon ñooy saaga Haji Malick Maodo nee na Maodo Faye lu ko yàlla yokk wér nee na wolof nee na ku la saaga juróomi yoon te fayiwoo yaa dib sangam waaye yombul ci penc mi nit saaga la fayiwoo mu saaga waat la fayiwoo ba mu juróomi yoon nee na nag boo ko defee yaa dib sangam qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yakunu laanuuna shufaa wala shuhada yowma alxiyaama rawa axrajahu muslim wa ahmad nee na way saaga yi borom làmmiñ yu ñaaw yi ñiy wax lu bon di ko wax ci deri nit ñi di leen sikkal ak ayibal ak wax lu ñaaw di leen yàq seeni der nee na ñooñu duñu ràmm kenn duñu texe it ñooñu duñu ràmm kenn duñu texe it allahu akbar ñooñu duñu ràmm kenn duñu texe waaw nit day defar aw làmmiñam lépp loo xam ne boo ko ci yëkkatee du baax mu teg ci suuf ndax làmmiñ kat tabarkàlla bu ëllëgee li muy def dana métti waaw Archivé par archipo.com. waxoon nañ ko ca bind ba tabarkàlla maag Mbàkke Sylla ma ne ko yonent bi daa wax ne ku ko téyel ñaar mooy sa avocat ëllëg ku ko téyel ñaar mooy sa avocat ëllëg li ci diggante ñaari tuñ yi ak li ci diggante ñaari tànk yi Mbàkke ne ma téye li ci diggante ñaari tànk yi moo gën a yomb mu ne ko ci lu wér mu ne moo gën a yomb mu ne ko ci lu wér mu ne da nga gis koo xam ne mën naa téye li ci diggante ñaari tànk yi waaye sëriñ bi mu ne ko mun maa téye li ci diggante ñaari tuñ yi jafe na mu ne ko torop nit baaxaale ko benn affaire la te ñi muy gën a dal mooy ñi jàpp ne ñooy jàngale diine ji ñooñu lay gën a dal nekk jàmbaar lool di dund lu baax di góorgóorlu ci sa diine waaye sa làmmiñ wi moom du wax ci kenn lu baax boobu moom baaxut boobu di baaxut yonent bi moo ko wax nee na ku ñaawul làmmiñ di saagaaka wax ci nit ñi lu bon mu ne du ramm kenn benn du texe yàlla ñu ci Yàlla musal mu ngoog lu am solo la wa hada kulluhu sababi kasrati laani yooyu yëpp li ko waral mooy bëri làmmiñ wu ñaaw yaqaw fii kathiru min annaasi ku ne nga teg ko baat wala hawla wala quwwata illa billah te loolu moom ci penc mi nit ñi defatuñ ko sax muy lu sikk ndekete moo fi gën a sikk mu ñëw ci almusawirun sculpteurs yi artistes yi nga xam ne dañuy yett jëmmi nit mbaa ñu yett jëmmi fas mbaa xar mbaa nag mbaa bëy mbaa kéwal waaw artistes yi nga xam ne dañuy yett jëmmi nit mbaa dañ koy dessin ci seen loxo waaw wala ñuy tabaxi monument boo xam ne aw fas lay doon wala mu doon ay nit yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ashaddu nnaasi azaban yawma alqiyaama almusawwiruun mu ne ñu gën a métti mbugal bu yawmal qiyaamee mooy sculpteurs yi yuqaalu lahum dañ laan ahyu maa xalaqtum dundal leen wala dekkal leen li ngeen bind waaw xoolal tey nun Sénégal yi buñ nañu ñu dundal monument bii ci Wakaam tey nun waa Sénégal fan la ñuy jële ñetti ruux yu ñu leen defal xale baak ndaw saak ku góor ka fu ñu koy jële mu waxaat ne inna ashaaba haadi suwar yuazzabuuna yawma alqiyaama fa yuqaal lahum ahyu maa xalaqtum mu ne ñuy sculpté yooyu bu yawmal xiyaame moo xam booyi koñ bi la moo xam ñu mën a doon yawmal xiyaame ñu leen ahyu maa xalaqtum dundal leen li ngeen
dekkal leen li ngeen bindoon acca na ci ruux gi dem na wax na dox axrajahu rawahu ahmad an ibnu umar mbokk yi beneen bind ngoog ci rihlatun ila daaril axira tabarakallahu di yu am solo ñu di ko jàngat fajaru samedi bu jot ci waxtu wi déglu ko ñaar yoon ba ñett yoon daal di indiwaat bu bees incha allah jërë ngeen jëf waxtaan wi jeexut dañoo ak suñ ko war a yëkkatee ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit bëgg leen firiñ fàncal xibaar tubaab firiñ fàncal leen ko ci wolof ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñ technicien bii yàlla na yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara ki ngeen naan doon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu